Et devant moi, il y a le ministre Dame Diop qui est le ministre de l'Emploi. Tout ce que je fais, je le fais à son nom. D'ailleurs, si vous regardez bien les t-shirts sur lesquels que nous utilisons comme support de communication, il est clairement écrit que nous avons investi le ministre Dame Diop. Et si on est là, et si on s'active énergétiquement pour pouvoir améliorer ce cadre de vie, c'est pourquoi aujourd'hui aussi l'acte de reboisement qui est recommandé par le président de la République Macky Sall, nous l'avons associé à ça pour pouvoir créer cette verdure au niveau de Diourbel. Donc c'est pour cela que nous sommes mobilisés, jeunes et femmes, pour pouvoir réussir ce pari. Et le constat est là, c'est un constat général. Donc il y a une réussite. Et les gens sont satisfaits de ce que nous sommes en train de faire et le travail va continuer. Mais de ressources humaines qui sont mobilisées pour pouvoir venir s'investir pour améliorer le cadre de vie de Diourbel. Et je pense que c'est ça le plus important. Et en même temps, l'hygiène publique et en même temps contribuer à faire de Diourbel une ville verte. Man Adama Gueye laa tudd nekk opératrice nekk fii ci Diourbel projet Pape Modou Fall bi waa ñu ngi ciy bénéficié wu bu baax dimbale na jigéenu Diourbel marché bi dong fi nekkoon jigéen ñi suñu xëyee ñëpp ci la ñuy xëy Pape Modou Fall moo fi indi liggéey boo xam ne dimbale na jigéen ñi ñi ngi ci seetal école yi ñi ngi seetal bureau yi ñi ngi seetal dëkk bi yëpp jigéen ñëpp a ngi ciy gis seen bopp ñun tant que opératrice ñu ngi ciy gis suñu bopp di ci jàppale suñuy borom kër di ci jàppale suñu kër na yokkute bu baax jigéen kay ku ko dimbale rek yokku nga askan waxuma la kër ga mais askan ba sax yokku nga leen ñu ngi ci déggoo man la Diourbel jigéen ñi marché bi dong lañ amoon léegi nag Pape Modou Fall ba mu fi ñëwee ba léegi di jël jigéen ñi ñuy liggéey ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax am nañ ci yokkute ngay liggéey weer wu dee nga jot sa xaalis dem yóbbu sa kër wax dëgg yàlla loolu mooy njëriñ bi gis nañ ci yokkute bu baax a baax. loolu looy wax jigéen ñëpp. xanaa jigéen ñëpp li ma leen di wax mooy na ñëpp takk ndax Pape Modou Fall tamit li mu mën nii ginnaaw yàlla su ko mënee ministre Dame Diop moo ko jox te ministre Dame Diop buñ ko bëggee jàppale moo ñu jàppale ko si Diourbel jàppale ko ci mairie bi mu jël mairie bi au premier tour gën a mun a liggéey Diourbel gën a mun a jàppale jigéen ñi. bisa ngi tey bu gën a fàttaliku ci événement bu gën a fàttaliku mais ci place bu gën a fàttaliku lan moo xew fii en 1921 ci la Serigne Touba joxe woon ndigalu Magalu Touba 1921 ba 2021 loolu téeméeri at la siècle ren jii la ndigalu Magal gi am téeméeri at. ñan ñoo fi nekkoon tubaab yi doon bundu xataal Serigne Touba en 1921 tey jii lan moo xew doomu dëkk bi di taalibe Serigne Touba moo taxaw fas yéene gàttandu Magalu Touba muy Pape Modou Fall muy amee téeméer loolu sant yàlla te nag magal gi fii la amee woon fii ci Njaaréem fi la ko Serigne Touba santaane woon fi la ko Serigne Touba santaane woon Mamadou Ndiaye fii la ko Serigne Touba santaane woon fii la ko Serigne Touba santaane woon fi la ko sant woon mag ñi maami ñoom Pape Fall ak maami ñii fi bokk nekk tey jii seeni sët ak seeni sëtaat taxaw pour fas yéene seetal Njaaréem jox ko xarkam boo xamante ni xarkanam boo xam moom la borom Touba bëggoon ci Njaaréem loolu di am solo mu jaar ci loxol doomi Njaaréem ma lay sant Pape Fall ci turu opérateur yëpp waaye di sant itam ki nga fi teg muy le coordinateur Mbaye Niang ci turu coordinateur ci turu opérateur yëpp xale bu yaru xale bu yaatu xale bu la déggal xale bu lay liggéeyal xale bu am njariñ xale bu bëgg réew mi dem kanam kon nag suñ taxawee danaa la seereel loolu wante Pape Modou lii doon na sant yàlla dangaa woote ne liggéey dangaa woote ne bëgg nga dëkk bi bëgg nga réew bi woo juróomi junniy jeune juróomi junniy jigéen ñi ñëw wuy si la ngir yaakaar te it buñ toogan ba tey yaakaar gi door a am sax nga door a wax waaye da nga leen a jariñ démb ak barki démb ba tey boo leen wooy ñëpp ay am ngeen waxuma dëgg jigéen man opérateur la samay morom opérateur yi ngi fi ñaar téeméeri jigéen ku ko ci bokk teg boo nga ñaar téeméer ak lu topp yaa ngi cay am sa wàll di ci demal jigéen ñi ñuy am seen wàll seen dëkk ñuy yokku kër yi yokku.